Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm ci xibaar mercredi 11 octobre mu mel ne Cheikh Bara Ndiaye ginnaaw rek bañ ko jàppee ba libéré ko boobaak léegi rek tolloon ci ay weer yoo xamante ne moom di Cheikh Bara Ndiaye dem na ko foofa ca prison ba moom mi di Cheikh Bara Ndiaye nag doon def émission fële ca Walfadjri TV ñu tuddee woon ko fajum cosaan boobaak léegi rek kenn gisu ko daal dina joxe nag rendez-vous suba ak jàmm ci jeudi bi moom mi di Cheikh Bara Ndiaye fas yéene teewaat ca émission ba comme nam ko daan defee ca Walf TV ñu bari ci askan bi rek di ko xaar daal di koy nam moom mi di Cheikh Bara Ndiaye ginnaaw ay weer yoo xam ne rek daaw defu ko woon benn yoon moom moomee di Cheikh Bara Ndiaye ca émission ba ca Walf TV moom ak Sanjogu ak Sohaibou Dieng kon nag moom di Cheikh Bara Ndiaye jamono yi daal dina rek joxe rek rendez-vous suba ak jàmm ca Walf TV kon boog ñu bari rek ñu ngi koy xaar moom nga xam ne bu waxee rek ñëpp koy dégg ay waxam rek day dugg ci xolu askan bi rek bari ay soppe lool ba nga xam ne rek saa su ne rek buñ ko gëjee dégg mu wax nit ñi duñ def rek lu dul di ko xaar mu wax bu waxee rek ñu bari di ko partager di ko déglu moom mii di Cheikh Bara Ndiaye dëkk foofu ca Touba kon daal dina joxe rendez-vous suba ca Walf TV